Serigne Touba. internetu Banlieue Actu, la télé des surprises et des grands événements ñi nga am mbégte bu baax a baax nekk fii si Guédiawaye quartier Cheikh Wade waaye ànd ak daara kuréel bi nga xamante ni mooy Moukhaddamatoul Khidma nag di daara boo xamante ni depuis 91 92 la taxaw Cheikh Abdoulaye Mbaye di jëwriñ ji waaye mu nekk daara boo xamante ni daara bu Serigne Saliou ràññee la daan leen jox ay suukar daan leen jox ay bernde daan leen jox ay teranga waaye liggéey loo leen ndax Serigne Saliou moo waxoon ni Serigne Touba Khadim Rassoul daf ko waxoon ni ko Saliou bu guddee nekkal ci kàggu yi boo xëyee nekkal ci tool yi loolu lañ Serigne bi dénkoon mu nekk wàllu liggéey ak jaamu yàlla safar nag buñ ko waxee xel yëpp dina dem ci Cheikhul Khadim ci liggéey bu rëy bi asiru ma al abrari ina asiru wasanna al uda ani hunaka asiru masiri ma ixtiyaari billahi min nabi wa ma li xayrillah awdu asiru Serigne Touba liggéey bu rëy bi nga xam ni moom la jógee woon Mbacke Bari dem Tundu Jeewal dem Gabon dem Bafali dem Limbarwali am sëriñ bu rëy bi indil ñu ko tey ñuy wàcc bis bu rëy bi nga xamante ni moom la dénkaane woon 1921 ci njaareem dénk ko mag ñi diggante ginaar ba ci gileem ñu ànd ak kuréelu Moukhaddamatoul Khidma. Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. waaw sëñ Pape li nga wax dëgg la ndax yàgg nañ koo def wax dëgg yàlla ndax ba léegi daal na safar gi moom soo seetloo yàgg na lool xanaa doxin Sëñ Tuubaa rek moo ci feeñ nii ndax it boo ba léegi ñu ngi koy def buñ ko dee ba tey xam naa soo si ay at la ay at yu yàgg la waaye nag moom Sëñ Tuubaa ngi ñu ciy dimbali daal bu baax a baax dimbali bu baax ndax ñu nekk di ko def ni muy Sëñ Saali Mbaw mi ak ñi fi nekk ak ñi burit daal wax dëgg yàlla moom ñu gis ak yokk gu mat sëkk ñu ak ma yokku mat sëkk ban ko delee ba tey ni moom jëf ñu du ngërëm ut ci ngërëmal sëñ bi moo tax ñu di ko def te ban ko ba dee ba tey chaque jour suñee mu gën a yokk suñu ñaq yi bopp lañu dajale ak suñu addiye bopp laajuñu kenn demuñu fenn fi sas kenn ñun suñu boobu wërsëgal ñu def ko ci bis Sëñ Tuubaa bi boobu ba léegi nag wax dëgg yàlla suñu ñu def tawfeex waaw moom loolu nga am na ndax law na ndax Moukhaddamatoul Khidma moom law na fi ndax soo dee ba ci Italie ak fépp ñoom daa mbay ak Cheikh Mbacke ak Kulim Jum ñun ñëpp ñu ngi bokk ci Moukhaddamatoul Khidma. nekk ak sëñ Maxtaar mi nga xamante ni mooy jëwriñu tuut tànk yi. waaw jërëjëf comme ni ko ñëpp dundee rek te sëriñ bu bëggee ko ni ndax yoon yi moom roy la rek te lépp lu baax rek loo xamante ne nii mag ñi dañ ko doon def gone buñ ñëwee buñ ko gisee war nañ cee roy. waa daayira Touba Moukhaddamatoul Khidma nag ci loolu rek la nekk jàng alxuraan jàng xasiida di bernde di sant sëriñ Touba noonu rek dañ koy dundee. sëñ Pape jërëjëf ndeysaan sëñ Touba nag moom xam nga dafa ne fa taxta baaba sukri fii sëhri safar sëñ Touba nee na saa su ne suñu borom daan na ko may ay mbir waaye ci weeru safar la ko suñu borom joxe buntu mbégte ci weeru safar la ko suñu borom joxe waaw ndax moom ku mu mën a doon ku dul moom rek. bañ la jàppee xalaatoo koo féete Serigne Touba rek ngay dégg mu ne ba ma jógee ngir jug ànd ak nasaraan si ci coobare yàlla subhaanahu wa taala ak garaat yi mu bëggoon ci laa woo mbokku talib yëpp ñu santale ma ko kon moom ba muy dem xamoon na ne dina ñëwaat te saa su ñëwee rek àdduna neex waaw moo tax Serigne Touba moom mun nu ko fay waaw ndax li mu indil ci safar gi wax dëgg yàlla xol yi booloo lépp rek Serigne Touba la ko fi indil. sëriñ may def ni sëriñ bi daal moo ñu tàggat ba ñu mën a nekk si alxuraan ak xasida yi rek safar de moom lu baax la safar moom sëriñ bi moom def na si yéeme moo tax daal safar daal nañu sellal rek day dem bu ñu mën a di durus xasida yi ak alxuraan dinañu mën a dimbali wala foofu amul solo nañ dellu jàng sa xasida yi ak alxuraan loolu rek fi am solo mooy si àdduna si àllaaxira loolu rek lee mën a dimbali. waaw xam nga Moukhaddamatoul Khidma dafa nekk loo xam ne dafa yéeme ndax bi ñu koy soog a sos
sëñ Maxtaar Diop moo joxoon tur wi. waaw yàgg na. waaw te mi ñu ko jox bam ñu ko joxit mi ko jàppoon ci fukki fan juróom-ñaar ci weer balaxu dañ ko njëkk a def mu ni banaa bëgg bala ngeen sant ngeen siyaare Sëñ Saaliw ba ñëw daal bindi benn leetar jox ñu su ngeen siyaare su ngeen demee bala ngeen di wax dara jox Sëñ Saaliw addiya ji ba mu jox leen tur ngeen soo ko jox leetar bi kër man mi maa ko yor ba ndee ba Sëñ Saaliw ba siyaar ko ba jox ko addiya ji pare ma génne leetar bi jox ko ma leetar bi fu mu jógee ma ko sëñ Maxtaar Diop de moo na ko jox Maxtaar Diop sama mos man ko waaw mun mel lampam bay jeeñal ci géej way ak sëñ Mutala bay jeeñal Basel ñaari leen lamp yow fii lay gëddale ci man mii xut bu am di ya daale doonu ngay mboot si naari waa day maane Sëriñ Tuuba doonu ngay mboot ci Mbàkke ak ci Mbusoobe yaa di lamp bi daan ak soo daani Sëriñ Tuuba borom màggal ge sëñ Maxtaar Diop sama mos la su ma xam ci moom ngeen jóge dama leen bu leen ñëw yam leen ci moom li mu leen wax maa ko wax sëñ Saaliw daal sëñ Maxtaar Diop daal di muuñ daal di bindaa ci leeta ba joxam daal di su ngeen dee ba ci ne leen ko addi sin addi yëg sin da ngeen dem ba ca moom ngeen waxaat ko loola nangu naa li sin addi waaw kon nag foofu la commencé nga ko mbir mi baati na ko lal fan ko doon defee dafa defee Daaru Salaam gi dafa koy mbat sëñ Tuubaa moo ñu seqee foofu indi ñu fii ñu sos kuréel gi fii na am fu ko ñu ko doxalee Salim boobu ngi mooy sama seera ak sëñ Tuubaa moo ñu seqee foofu indi ñu fii waaw samedi boobu la sëñ Maxtaar wàcc liggéey te talaata boo gëm a jee siyaar ca seen ba ca àllarba ba téye na sama loolu mat waxtu su ma defee bën buru rek sëñ Maxtaar ni ma dama pareekut ci yow de li may sëñ Tuubaa sant ci yow daa pareekut su paree naa li yu nga dem nii la demee kooku moom mun ma jeew la bari ndax dafa sori ci ñun kii waa xam ngeen sëñ Maxtaar dafa sori ci ñun ñëpp mu ne ko suñu nit torop waaw Pape Thioune te maa ba ñu dugal foofu moom xëy na googu moom mën naa ci wax lu bari ba ci ñoom daa mbay ak ñoom tafaak ñëpp xam nañ ko ndax xise gi soo ko taxoog moom gis Rasulullah ak gis Sëñ Tuubaa ci moom la gën a gaawee moom daal li ci gàttal mooy xes gi léegi daal day defar doomu aadama daal day daqoo mooy day defar doomu aadama trop waaw sëñ Saaliw daana wax nag ko jàng ci benn jant toog jàng ci benn mi ngi mel da ngaa baxal kaasu ndox ba mu tàng naan ko soo faatoo yaa teg sa bopp kenn ko jàng ci benn jant te nee nan ku ko jàng ci tool toog ci tool jàng ko fa benn xidma tool boobee suñ ko bayee ba mu ñor jur gu ñëw lekk ca tool ba suñ ko reyee tool boobu suñ reyee jur googee ndawal ga benn doomu aadama bu ci lekk seen araam la sawara Saaliw dafa mel ni war nañ la gileem yu sëf ñu wax na ci daraja yi waaw bari na trop ba gileem yi saaw gudd la ma ni lii la ñun ma lii de waa xidma la ma ne fu mu jëm ñun ma fii saaw ko moom kenn mu tax mu jëm ñun ma ñu daal mu ngi jëm ci barabu Seydina Mohamed waaw ay bari na soo ko dee jàng maanaam da lay yóbbu ci loo xam ni moo ko doole loolu Pape ji li ci nekk léegi muy su ko waa ndax nga dee ko jàng ba dem ci ba ay armeel taxaw parce que du nuyoo ñu nekk ñett ci armée ñëpp jug di la fay wala daal ji xidmaa ko man waaw jàmbaar Cheikh Amdi Rijal borom Gerle Serigne Pape Bara Diop nekk kenn ci kuréel Moukhaddamatoul Khidma nekk président organisation bi waaye doon jàmbaar joo xamante ni lépp lu ñu tey Baye Fall yi moom moo koy taxawee lu bàyyi ko mu jotal kàddam ci salaamaaleykum rahmatulah maa ngi ñaan Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg ti wër di ñaan suñu xalifa Baye Fall bi yàlla yàggal fi loolu di wër si barke borom Tuubaa barke maam Cheikh Dial di ziar ba ziar yow Pape Thioune yow da ngaa baax rek yow yaay jëriñu daayira bi kenn mënul si daayira Moukhaddamatoul Khidma nag lépp ban commencé safar geeg léegi xaw naa am ay fan xam naa am ay at yàgg na lool waaw waaye suñuy ñaari dërëm ak suñuy dërëm nañ ci dajale di ko def nii mosu ñoo dem si kenn laaj ko dara waa bitim réew ak suñu gars yi nekk fii ñoo siy jàpp bokk taalibe bi ñoo siy jàpp ñuy def suñu safar gi rek di ko sant yàlla di ko sant Sëriñ Tuubaa wér waaw ndax saa bu ñun li ma waxoon démb rek nee naa ñun saa bu ñu jaaxle Sëriñ Tuubaa teg ñu loxo ñun suñu waa daal Moukhaddamatoul Sëriñ Tuubaa ñu teg loxo danoo xamul suñu bopp na waaye Sëriñ Tuubaa teg ñu loxo bu baax a baax ndax lu ñu mos a sommi rek Sëriñ Tuubaa ma ñu si doole
li ban koy commencé parce que ceebu jën leen toggoon waaye léegi fi ñoo ñu ngi rey ay gàtt ñu ngi defal leen rey ay ginaar di ko def ngir jëmi Sëñ Tuubaa rek tax waaw di ñaan yàlla ànd bi yàgg di ñaanal sama mbokk taali bi nekk bitim réew ñoom sëñ Daam Mbaye ak ñoom Moustapha Mbaye ñoom sëñ Cheikh Mbaye yàlla dafa leen jàmm lool barke borom ak Modou Mbaye yàlla dafa leen jàmm dafa leen xiir si barke Seexul Xadim di ñaanal murid yëpp jàmm di sant nag Cheikh Ibrahima Camara bu baax ak Fara ak Pape Thioune yow mi bu baax ndax ñoom xale yi neex àndalal ay taalibe Sëñ Tuubaa dëgg lan barke borom Tuubaa lu am seen bis bi danañ ko def si bis bi ñoom dafa mel ni bis bi ni liggéeyal bis safar xasee jot rek moom tuñ seen bopp di siyaare góor yàlla yëpp nag siyaare soxna yëpp nag di ñaan yàlla defal ñu jàmm ak wér-gu-yaram barke borom Tuubaa di sant sëñ yàlla sekk baax a baax nag jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Bara di am mbégte baax di ñaanal mag ñi ku si mel ni Baye Massil la ak mag ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon te yàlla dogal ñu jiitu di ñaan yàlla mu may ñu fekk yeneen at ci barke Sëñ Tuubaa. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.